jërë ngeen jëf sunu mbokk internet yi ñuy bàyyi xel à travers suñu différentes plateformes Cissé ngi leen di nuyu bu baax ci fam leen daan nuyoo muy la chaîne leader Actu People comme niñ koy defee rek di leen toppal kilifa gu mag gi Serigne Diakhaté solution borom solution bi ñëwee ba léegi la solution am ñu koy ndokkale bu baax nag ci màggal gi nga xamante ne bii ci lañ jugee di ko sant bu baax gis nañ bernde yi gis nañ taxaw gi nga xam ne moom la taxaw jaamu yàlla yi gan ñi teral gi nga xam ne teral na leen ko ak teraanga yëpp gis nañ ko bernde yi macha allah lépp jaar na yoon ci màggal gi Diakhaté ginnaaw bu ñu la nuyu ziar la ñu bàyyi la nga nuyu mbokk internet yi ñu soog a tàmbali waxtaan wi. ba'da a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim alhamdulillahi rabbil aalamiin saddid lisaani wa saddid mantiqi waxini lahnan bi ihdaami ma qad kaana wujdaana saddid lisaani nawwir janaani safil amaani wa sid baraay man jaa bi hasanati falahu hasru amsaaliha wa man jaa bi sayyiati fala yujza ila mislaha wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokki taalibe yi xarit yi soppe yi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaaral di ñaanal Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu yàlla dolli si moom maghfira wa ridwan wa rahma di ñaanal Cheikh Muntaxa mi ñu xoole Cheikh Ahmadou Bamba yàlla dëbb ko kattan amiin ba lu mu yéene liggéey Cheikhul Khadim ñu ànd ko moom bi jaay alxuraan amiin yaa rabbal aalamiin macha allah nuyu ba am na solo ñu ndokkale la ci màggal gi nga xam ne ci lañ jógee wax dëgg yàlla ku wax màggal wax murit ku wax Diakhaté xam ne kilifa la goo xamante ne bi yaakaar naa jaamu yàlla yi fu nañ jógee nañ fa ñëw di màggal si màggal ak borom Tuubaa gi nga xamante ne bi Serigne Fallou Mbacké rabbi yàlla wax moo ko woote ne ñëpp nañ ñëw fekk si ko fii ci Touba waaw loolu moom ñi ci sant yàlla mii borom jaam yi te yor suñu bakkan dëgg la dimbale ñu fekke ko dugg ci bismillahi rahmaani rahim lépp di alhamdulillahi rabbil alamin dëgg la lépp loo xam ne jëf nañ ko ci jublu ci la baax ngir dabu mbékum sëriñ bi dëgg la yàlla nangu jëf ci moom mu ñuy kàtt na doole ñu bañ jëf ko yàlla ko nangu ful ko dencal ñu foo xam ne yàq mënu faa yegg amiin yaa rabbal aalamiin amiin lépp loo xam ne tamit jumtale si jëf ji ak bu mu ci mën a doon ak cër bu ko mën a jëf rek yàlla nañu yàlla jéggal ñu ko te dafa ñu ko yiw te xam ne suñu pas-pas ak suñu yéene ak suñu bëgg mooy def loo xam ne sëñ bi dana si gërëm ngir sàkku ngërëmal sëñ bi dëgg la te xam ne ngërëmal sëñ bi mooy suñu jëriñ tey ak ëllëg màggal gi nag comme ni nga ko waxee ñi ngi sant yàlla bu baax dugg nañ ci bismillahi rahmaani rahim lépp di alhamdulillahi rabbil alamin dëgg la wax dëgg fa yàlla gan yi ñëw nañ lañu am bokk nañ ko ñoom te lépp di mbégte alhamdulillahi rabbil alamin waaw gone Diakhaté de kontaan nañ moom ak siise yeeg loo yéen yeeg ñëpp wax dëgg yàlla ak loo yéen ku fi ñëw rek sant na yàlla dëgg la dama am benn daayira boo xam ne bi yàlla dogalee daara ji pare waaw ñaari at yi yëpp saa yu ñëwee dama leen jox daara ji la ñuy màggalee dëgg la mii daaw ak ren macha allah seen ñaari at wax dëgg yàlla ñooñu tamit maa ngi leen sant di leen gërëm parce que taxawaay bi macha allah am na solo ndax nit ki moom bu ko yàlla dimbalee mu am ab daayira te yàlla dogal bëgg a liggéeyal sëriñ bi ca màggal gii te sëñ bi bis bi mu gën a bëgg mooy bisam bii waaw ndax santal leen ma yàlla képp ku la ko def rek bëgg na laa dimbali dëgg la ñooñu kon buñ ñëwee yor seen mbooloo yor seen alal yor seen teranga bëgg fa dal loolu damay jàpp ne yàlla tàggal leen ñi ñëw si man ama yaakaar ne alhamdulilahi rabbi xam ne yàlla damaa bëgg a dimbali dëgg la ba xam ne ñoom mbégte min am bay sant rek mbégte mi ma am moo ko raw dëgg la ba tax na li feeg maa ngi fi ci coobare suñu borom daara ji moom ñoom laa ko jegleel ñuy daayira boo xam ne foofu la ñuy dal ñu ngi leen sant di leen gërëm am na solo daara ji moom xam naa dinaa ci ñëw tuuti ak ndongo yeeg fi ñu toll mais balaa loolu Diakhaté moom ku la xam-xam la ci wàllum ñaan wax dëgg yàlla muy kilifa gu yàlla baaxal ba ñuy jëflante yow ci wàllum ñaan xam nañ la bu baax a baax baax wàllum seet ak wàllum listixaar moom képp ku ko wax Sénégal sa xel ci Diakhaté solution lay dem waaw loolu tamit ñu ngi siy sant yàlla bu baax bala maa dugg foofu ma sant sëñ Abdoul Latif moom sëñ Mortala dëgg la sëñ Mortala moo ko jur yàlla na ko yàlla dëbb kattan amiin di sama xarit di kilifa dëgg la ba tax na bi ma tuxoo sama kër bopp ba léegi day wax ne chaque màggal maa la yoral aw nag te man maa ko war a jox ndeysaan xam nga loolu doy na waar waaw doy na waar ba nag li ma rey si kër gi nii moo ko joxee ndeysaan te day wax ne li feeg maa ngi fi nagu màgg moom da nga xam ne maa la ko yoral te kooku kilifa la maa ko war a jox di sama xarit boo xam ne maa ngi ñaanal yàlla kàttanal ko dooleel ko ba li mu yéene liggéey ci yoon yàlla mottali ko moo jógee foofu di sant sëñ Mortala moom sëñ Fallu doomi sëñ Fallu la di kilifa ñëpp ko xam ci réew mi dëgg la di sama xarit taxawaay bi mu taxaw sama jëmm jëlee macha allah nit koo xam ne ba may nekk Daaru Minam di metti booba de ay teraanga daan na ma ko yónnee wallaay yaa baax man ko nag dëgg la saak màggal mu yëkkati ab yére jox ma wallaay yaa loo ko ci biir yaa baax Diakhaté maa ngi koy nuyu di ko siyaare di ñaan yàlla suñu borom dëbb leen kàttan ba leen yéene liggéey lépp mat amiin yaa rabbal loolu yàlla mbokki taalibe bi ak xare yi ma yàlla booleel nga xam ne bis bi dugal nañ seen alal dëgg la te sàkkuwuma ko si ñoom ku mel ne Jibril
ak Ndey Faatu nekk Canada. dëgg la ak Anta Ndoy nekk Canada. ak Yaquba nekk Canada. ñëpp ñu ngi leen nuyu di la siyaara. dëgg la ak mboolem koo xam ne amoon na yéen a jëf ci. dëgg la ñu ngi koy nuyu ba ci Mame Balla mu nekk Espagne ñu ngi koy siyaara. gis nañ seen taxawaay ci bis bi. dëgg la kon suñu limee. duñu matal. ndax bis bi moom nit moo amul lu dëpp bisam. waaw ay faral ne doomu aadama soo ko xeebalee bisam. kenn du ko xeebal bisam. dëgg la kenn du ko xeebal ab sëriñam. waaw ñaari koo ko xeebal rek benn jotee yaa ko tooñ. yaa ko tooñ. te ñun amul benn bis boo xam ne am nan ko bu dul bisu Seexul Xaddim bii. dëgg la bis buñ mën a am tamit bis bi moo ko gën a rëy si ñun. dëgg la moo tax ku ñu si jëfal. donte dërëm la. duñ la fàtte te duñ la yemale ku yàlla bind. dëgg la alhamdulilah rabbi alamin ci jëf ci. am na solo mais ñu dugg nag ci wàllum li nga xamante ni moom mooy liggéey bi. waaw li waral xamel bi yëpp nag. waa xam nga loolu liggéey bi moom. waaw yàgg naa ko wax liggéey la boo xam ne. yàlla suñu borom moo ñu ko xéewalee. waaw damay faral di dégg nit ñi lu bari bu lañ yàlla defalee teraanga ñu naan yàlla ma ko nattoo. ba ci président sax dégg naa ko bii bu ñëwee si mun taxaa na yàlla ma nattoo ma jiite réew mi. dëgg la waaye loo xam ne xéewal la. yàlla bu la ko joxee loolu du nattu. dama Dëgg la. jàpp ne xéewal la nga xool di sant. waaw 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 métier mi ñu nekk métier la moo xam ne danoon fekkoon maam ya nekk si. waajur yi nekk si dëgg la ñu nekk si. métier mi nag lépp li ci boole nit rek yàlla dogal nañ loola yàlla boole nañu si. muy doon nañ ko biñ ko doondoo jàng nañ ko. ñu Dëgg seen la. bëgg-bëgg ñu xenc ko dox ci ay kilifa yi fasanti ko ci xam-xam yëpp yoo xam ne ay fànn xam-xam la yoo xam ne dina mën a jëriñ ab jaam dëgg la dana mën a jëriñ ab julit yàlla dogal ñu jàng ko ba xam sa dara. ba tax na du ma wax ne réew mi maa fi dàq seet du ma ko faral di wax. ndax loolu yàlla may rek xamal na may na ko sa morom dëgg la mu toog sax bal mu wax wala mu ñàkk wax. te li nga yor ba koy namboo da nga koo jàng ci ay julit te ñooñu ñi ngi fi. waaw dëgg la ñenn ñaa ngi fi ñenn ñi nekkoon fi. dëgg la nag ijaaba nag dees na ko ëppante. ndax ku la gën a ragal yàlla. jël la sàmmanteel ba ne yaa rabbi. allahuma yàlla faj aajoom. dëgg la yal nañu yàlla defal ijaaba. amiin amiin yaa rabbal ba tax na métier mi métier la moo xam ne ñun la si jiitu rek mooy mbëggeel da see am. ak pas-pas bu wér di jàpp ne suñu àjjana mën na see nekk. ndax la suñ saali waxoon rek métier la saraan métier la moo xam ne ku ko sellal sa àjjana xam na leer na. waaye nag métier la moo xam ne ku sa ragalu yàlla sa safara taxaw na. dëgg la te loolu mboolem ñu xam métier nasaraan nangu nan loolu. waaw ndax client bu ne dina la dikkal te lu ne dina la dikkal. métier nasaraan nag bokk na si nit ki bala see dugg na jàng ba xam dëgg-dëgg xaqiqa ak sariha. xam faratay jëmmam loolu dana ko dimbali. dëgg la mooy tax du def lu mu war a def. du dugg lu mu war a dugg. dëgg la ndax métier la moo xam ne ku si nekk te amoo ndimbalum yàlla. amoo sëriñ bu mat sëriñ. mën nga saa jaare yàqule ba faw dëgg la ci saar ak ci baatin. yàgg naa wax ne métier mi dafa bari danger. moo tax maa ngi doon wax naan sax ndaw du ko def. waaw lan sa jublu mooy lépp rek danger yi si nekk. ndax ki lay dikkal di la ñaan loo mën naa nekk ku nuy tooñ. ki lay dikkal di la ñaan loo mën naa nekk dëmm. waaw yooyu soo amul xam-xam mënoo seet. doo ko xam li may wax ñi xam nañ li may wax. dëgg la ñaareel ba tamit ki lay dikkal di la ñaan mën naa nekk nit kase. dëmmutu dara. waaw am aajoom. waaye am na ñoo xam ne boo bindee seen tur dootoo bind. da nga jaare ne yi ba faw. allahu te akbar doomu aadama nag na xam ne doomu aadama loo tegg si nit di nga am foo koy teg. moo tax métier mi sarax mënu see ñàkk. waaw ba tax na man du ma ñaanal ku ma seetalut su ma la seetalee dinaa xam tabixa bi xam rawxaan bi xam buróoj bi xam nasala bi xam rawxaanu kaw xam rawxaanu suuf. danaa xam ba xam bu ma si duggee aaju dana faju bu fekkee dana faju buñ juboo loo ma jox ma dugg si te xam ne alhamdulilah rabbil alamin moo ca mujj. te di nga ma boole keneen. dëgg la moo tax ma ne damay dugg famille ña si juboo ñëpp ma ñaanal leen. dëgg la su yàlla dogalee ma xool mbir mi te xam ne diis na gan. su ma sudee échec donc la muy mujj ma dàq la ne la mënuma laa ñaanal wala ma wax la loo xam ne leer na ma leen la yàlla doo ko joxe. dëgg la ngir ñu tàggoo ci jàmm ak salaam. dëgg la loolu moom sama mett la dama koy jëf. bari na nit ñoo xam ne léeg-léeg client jox ma 1 million ba 500000 ma ne ko mënuma laa ñaanal ba da leen a jaaxal. fekk damaa xam lu ñu xamut. dëgg la parce que day am na ñoo xam ne tey boo teggee si ñoom mbir. waaw ku wér nga koy teg wala nga échec. laay loolu am na ñoo xam ne tamit kenn du bind seen tur. ndax nit ñi léegi kenn toogutul. waaw man de képp ku may ñaanal bu la neexee fu la neex duggal lu la neex defal te xam ne képp ku la laal dana laalaake. ndax comme ni ma la ko waxee man bala ma laa ñaanal si bépp mbir dinaa la jox càngat goo xam ne lépp la nekkoon si yow mi rab mi cat mi liggéey lépp dana dañ. soo bëggee tamit dinaa la jox càngat goo xam ne ku la liggéey faatu wala mu dellu ci moom. dëgg la yooyu wala mu la fañ. yooyu nag ñu bari si nit ñi ñu ngi koy sangoo kon tur woo ma jox siise bu ñëwoon di ma ñaanloo si mbir dinaa jël siise yi sax ko xool ba xam moo not Ablaye Jaxate wala nëbbu ko. su ko notee
ma dugg sa su ko notut tamit ma dugg sa waaye bu ne lu ma si dugg danaa xam ne ma siy duggee Dëgg loolu lépp nag la ko may mooy seet gu leer seet gu leer ba tax na seet moom alhamdulilah rabbil alamin wax askan wi ñoo wax Sëñ Jaxate solution da ko man seet daal moom mooy ñaan ku su ma la déggee daal Sëñ Jaxate mooy koo xam ne mënoo seet gu wér gu leer daal te sa ngaa nekk ñaankat maanaam yaa ngi si dansé waaw waaw fir te li may wax man damay wax loo xam ne lu toog laay wax ba xam ne ku ko dégg loo bañ ak loo ñàkk xam-xam di nga xam ne lii mooy lu wér dëgg la waa nit ki su ñëwee tey nga koy ñaanal di ko seetal bopp bi métti ngay faji tànk du mu ne résultat du am waaye mën naa yeex ko yaakaaroon résultat am fa sax Jaxate léegi nag loolu seet moo la koy may dëgg la seet tamit moo lay may tey kii nga ñëw tey nga xam biddoom waaw bis doomu aadama boo gis gaaw dimanche altine talaata ba àll ba am na sa bis noonu la amee biddoo waaw am tabixa am rawxaan am buróojam da ngay xam nit ki ban biddoo la fi waxtu la fi nekk nga tàkk ko dóor ko sa la nga say dóor da nga ko am te doo sonn dëgg la bari bu fekkee nag maataraa nga yor nga xam ne da ngay tàntale rek mën ngaa def li ngay def mën naa am mën naa bañ a am moo tax ñu bari si nopp ñu naan la takkal benn sangool benn suulal benn waaw loolu ñàkk xam tabixa la ak ñàkk xaw rawxaan dëgg la waaye nit ki soo xamee tabixa xam rawxaanam xaw rawxaanu kawam xaw rawxaanu suuf xaw kawam xam bisam boo jógee rek da ngay def dara ci sa loolu dëgg la incha allah rabbi natija am lu may résultat comme ni nga waxee ci wàllum nopp comme ni nga wax am na ñu bëri ñoo xam ne naan noot da ngay ñëw ñu la nootu 24 heures laa yor sëñ bi lu bëri nag am na ñoo xam ne dañoo weddi loolu ndax lu nootu 24 heures am na waaw xam nga man wala dafa am beneen façon bu ñu koy jaar dama faral di weddi xam-xam waaw ndax loo mënul rek nit mën na ko waaw te am na ñoo xam ne danoo am ijaaba waaye bari na ci ñoo xam ne nag dañuy wax rek dañuy wax rek waaw ngir accueillir client ba ñaanal ko dëgg la man su fekkee ne moom mën nga koo jox mu lekk mën ngaa sëy ak moom 24 heures moom mën naa nekk ndax man am na loo xam ne tey su ma la ko joxee nga siiwoo ko ci sàkkara muy góor muy jigéen boo sëy ak moom dana jàpp ne yow rek yaay góor dëgg la dana jàpp ne yow rek yaay jigéen kooku am na te lu wér te borom xam-xam yi nangu na ne lii muy wax dara du ko dindi dëgg la noonu laay diggee loo xam ne loo xam ne su ma la ko soo ko joxee sa jigéen mu siiwoo ko wala nga siiwoo ak moom góor gu ko tëddee yàqu sàkkaram day yàqu am na yoo xam ne boo ko siiwoo tëdd sa soxna góor du ko mën a tëddee ku ko tiim day échec yooyu yëpp am na ay kaaraange la te loolu ñi xam la ñuy wax xam na ne xam-xam la boo xam ne wér la te mi ngi fi dëgg la waaw su fekkee nag laaj naa la mënoo ko jox lekk mënoo ko jox mu naan su boobaa man juróom-ñeenti fan laa lay appal bu dee góor waaw bu dee jigéen maa ngi koy appal 11 jours su ko defee yenn yi ma jox la ñetti biréel lay liggéey benn bi lem lay àndal benn bi xorom lay àndal benn bi meew nag ci kàttanu suñ borom boo ko suulee jox ko muy sangu juróom-ñeent fan nga yoral ko kurus lu mu dëgër bopp doon ta tubaab la ak lu mën a nekk yàlla dana doon dogal alhamdulilahi rabbil alamin moo ci mujj loolu nag askan wi ko xam ci man bari na wax dëgg yàlla alhamdulilahi rabbil alamin macha allah ñu comme ni nga ko waxee réew mi wàllum kaaraange ndax comme Sénégal moom jamono ji sëñ bi dafa bëri ñu soxor bëri yàqante waaw kaaraange moom yaakaar naa ko wax Sëriñ Jaxate solution yoo xam ne moom ku jubloo moom ci wàllu kaaraange am ci solution dama koy wax lu bari di si soññ sama bopp di si soññ ndaw ñi may faral ne loo am ci àdduna te amoo kaaraange xamal na yoroo dara ay milliards ak millions soo ko yoroon mën ngaa jékki-jékki ñàkk lépp dëgg la de da ngay gis ku am 30 ans 39 ans dikk na la société bi laa yoroon démb rek dal na ma am na koo xam ne këram gi 6 mois la ko tabax boo fa demee bu ne la toogal doo toog dëgg la waaye fi mu doon yoratu dara te fi mu doon ne xeex ak i gàllankoor dama moo ko tardeel kaaraange mënut a ñàkk kaaraange su mënoon a ñàkk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam falax ak naasi du wàcc ci moom cat su mënoon a ñàkk wa in yaakaaru du wàcc ci moom te yonent bi moo ne waxoon sama xeet yi bu dee téeméer ren xamal ne juróom-ñeent fukk yëpp buñ faatoo cat moo leen yóbbu bàmmeel cat tamit bëri dana sañal dëgg la te am na ñoo xam ne jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam luñ xool ma yàq dañ leen daan tëj ñooñu seen i maama ngi fi seen i sët a ngi si am na ñoo xam ne luñ tudd ma yàq loolu mi ngi fi ba léegi moo tax bu la yàlla dénkee kër bala nga faa dëkk na nga ko xool bu dee oto na nga ko xool ba xam dëppoo naa sa biddiw te lu mu si mën a doon nga wutal ko kaaraange wutal sa bopp kaaraange soo ko defee mën ngaa dund ko te li nga bëgg di nga ko am te doo sonn kaaraange ñi ngi liggéey loo xam ne ku la liggéey dee garab gu nit daanu dee lan koy booleen ñu ngi liggéey kaaraange goo xam ne kaani xëy lay àndal ku la liggéey lafeñ ñu ngi liggéey kaaraange goo xam ne digg sumb ak xeer lay àndal képp ku la liggéey wallaay laa ci yóbbu ko baaxee ñu ngi liggéey kaaraange goo xam ne tabari ya daal xorom lay àndal ku la liggéey faatu waaw cangat googu sax kun ko jox jigéen gu la neex takkal bu amoon gaaf ak lépp du la yàqal loolu tamit ñu ngi koy liggéey bu tabari ya daagi waaw tabari ya daagi maanaam xam nga tey bu la ko joxoon tey la nga seetal sa nit xam ne say bi baaxul te dugg na ci pare mënut a delloo gannaaw cangat googu laa la jox na la demal alhamdulilah rabbil alamin suñ du la teññi mukk du la yàqal dëgg la am na solo Cheikh bi mais wàllum diaspora bi bëgg naa ñu wax ci émission moom tey bëgguma mu nekk émission bu gudd xam naa comme da ngaa jógee ci màggal ak coono bay yooyu mënu ma fay ñàkk a jaar ziare waa la waaw mu ngoog te nit ñaa ngi mbokk taalibe yaa ngi fi ba léegi wax dëgg yàlla émission bu gàtt laa bëgg rek mu am solo faaw ñu dugal ci xam-xam waa diaspora bi bëgg naa nga wax leen tuuti nag ci wàllum kayit
waaw kayit ñu ngi si sant yàlla di si wax alhamdulilahi rabbil alamin ñi nga xam si diaspora bi ci wàllum kayit bari na kayit ni ma ko faral di waxee rek li ci ëpp rek saa yu ma xoolee ba xam ne gàllankoor amu si man la ma lay wax ne naa la ko ñaanal ci wàllu xalwatu wala ma ñaanal la ci wàllu riyaada bu dee xalwatu fukki fan ak ñaar lay doon laa la koy duggal bi bi sat di nga sarax saa koros mburu dëgg la bu dee riyaada fukki fan ak ñaar bi bi sat di nga sarax saa koros mburu maa ngi seeral yàlla mi borom jaam yi ci kàttanu yàlla kayit yooyu boo ko déposé woon dir su gàtt des na la woo jox la say kayit soo ko déposé defal nan la ko defal nga dem déposé xaar yàlla te xam ne di nga ko am waaw loolu ñu ngi si sant yàlla macha allah sëriñ Diakhaté wax dëgg yàlla nongay maa ngi leen di jégaluwaat bu baax rek maa ne instant bi ñoom ñëpp yittewoo nañ la pour siyaare la kàddu gu mujj gi lan lay doon waaw sant yàlla rek sant jaam yi ma yàlla booleel ndax nit ku mën a doon rek am nañu la yàlla booleel maa ngi sant ñi ma yàlla booleel di ñaan yàlla yaakaar din am si man ba yëkkati seen alal di ma ko jox ba di ma woo téléphone di ma ñaanloo yàlla bañ a tas yaakaar amiin yaa rabbal ndax adduna moom mii man mii keneen ku ànd ak nit yaakaar rek nga am ci moom dëgg la ñun ñëpp dama koy faral di wax bare waa na ñoo xam ne tey ñi nga toog ci yow ñoo la gën fu ëpp la cër dëgg la loolu ab jaam da ko war a xam wallaay dëgg la taman li ma gën a ragal ci jaam yi mooy doomu aadama yi lu nekk si dëgg la si sa man yàlla damaa boole ñaari sëñ daara yoo xam ne tey yàlla rek laa jël seere dëgg la ay nit ñu baax lan te boo leen gisee doo ko xam ci ñoom kenn ki dem naa biir këram ñooñu dan may wax ne sax nit su ma ko xoolee dinaa xam lu ko desee ci àdduna wallaahi al-asiim bu kër gun dugg la fa nekk dañ koy xam ba loolu may wax tamit kooku moom ma ko jox fi mu man kër gu ma teg sama tànk bu fa liggéey nekkee danaa ko xam bu barab nekkee danaa ko xam lu fa mën a nekk danaa ko xam ba ci jigéen sa bu ëmbee su ma ko xoolee danaa xam ba xam doom ji góor la danaa xam ba xam doom jigéen danaa xam ba xam dana mucc te lii may wax seen daara bi ma seeti démb moom ma ko jox kon nit ñi xam-xam am na kon ñi ngi sant yàlla di sant ñëpp di ñaan yàlla ku ñu yàlla boole yàlla faj ci aajo amiin yaa rabbal aalamiin ay Cheikh jërë ngeen jëf mbokk yi mu ngi noonu Serigne Diakhaté solution wax dëgg yàlla mënuñu ne bañ a ñàkk ñëw ziare la ci màggal gi ndokkel la wax dëgg yàlla mbokk taalibe yaa ngi toog yaakam du ñoom ñëpp bëgg a ñëw ziare sëñ bi moom moo tax wax dëgg émission bi tey bañ a gudd ñu gàttal ko noonu rek pour barkeelu ci bis bi kontaan nañu baax a baax mbokk yi numéro téléphone baa nekk noonu ci écran bi affiché képp ku yittewoo Serigne Diakhaté solution borom solution boo jokkoo moom incha allah rabbi yàlla defal la ñaan yàlla faj aajo yi di jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ay ca mbokk yi wéy leen di abonné di aimé di partagé mu gën a yaatu ñu di sarte yéen ci beneen waxtaan jërë ngeen jëf